seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom Service SST Multiservice ñoo leen di may kooru Baay Seex xaajaatu weer lañu woor tey moo di fukki ci fan xaaral ma ñëw dem Dakar xool jawwu jee nu mu mel xaajaatu weer lañu woor tey moo di fukki ci fan xaaral ma ñëw dem Dakar xool jawwu jee nu mu mel wiitundu daa bari kaang boo yi koñe yilimaan rax dolli mbooye mi ak tàngoor wi ëpp na xel saay dugg daa margu tooy raktak ñu wàcce ko ville welcome ci biir capital yegsil ci jàmm ta dal Baay Seex ci biir taax yi am ngeen gan gu mag gu ñu xam ak ñetti jubbu yi rekk mbég ngeen la gox ba mu dal Baay Seex ci biir taax yi am ngeen gan gu mag gu ñu xam ak ñetti jubbu yi rekk mbég ñeel na gox ba mu dal leen ci sun ëtti xol weg nañ dayoom ba bu baax xam wàccuwaay wa mu am yaa saaxibal ñetti jub leen ci sun ëtti xol dog jot na fii Ndakaaru ak li ko wër alhamdulillah yéem naa xeeti lal lañu lal dog jot na fii Ndakaaru ak li ko wër alhamdulillah yéem naa xeeti lal yañu lal waa C3S a koy berndeel ci mbégte mu rëy seen lëkkaloo bi du tey qur'aanu rekk a ko lal yaatal mbindum alquran final bi kat suba la Baay Seex a jiitu si ne ndam lii da ko war a jël yaatal mbindum alquran final bi kat suba la Baay Seex a jiitu si ne ndam lii da ko war a jël waaj leen ko waajtaay wu mag ren moom dañuy sibile mustafilun failun jackpot bi nañ ma ko jàll 4-4 bi gaare mu yëngal caabi sant bu wér kon dikk leen fekk waay pal gi ñu koy bëgg a fal owe yi di dal 9h la mbir yi di door woo nañ ci ñépp ku man teewal grand théâtre owe yi di dal 9h la mbir yi di door woo nañ ci ñépp ku man teewal grand théâtre Baay Seex da ko war a jël Baay Seex da ko war a jël allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom Service SST Multiservice ñoo leen doon may kooru Baay Seex